dal leen ak jàmm seen ànd ak seen chaîne YouTube ba tas info bu dee kan nga abonné lu jëm ci tawat ji daal kii di Ousmane Sonko njiital Pastef ki nga xamante ne moo di Serigne bii di Serigne Samba Ndiaye moom génn na am kàddu yoo xamante ne xamle na ko nee na kat Sonko dina tane ci diir bu gàtt waaw nee na moom waxtaan woote na fa waxtaan fa ak ñoom nee na dina tane ci diir bu gàtt nee na bu antul sax de moom dina fa taalal boppam oto daal di fay dem régler mbir moom ñu ànd teewlu Serigne Samba Ndiaye ci li nga xamante ne wax na ko moom ci. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nag leen ziar bu baax ñu ngi ziar ñëpp nag leen wax ni ngeen dalal xel Ousmane sura rétabli incha allah rabbi léegi laa ko beeg tàntaam ak yaayam waxtaan nañ am na lu ñu ko commencé ba soobee bu ko defee na am jàmm bu persister sax bu mbir mi naree indi jafe-jafe man danaa taal sama oto léegi dem ko rek incha allah rabbi ngeen dalal seen xel Ousmane dana am jàmm dana am wér lii ñu yaakaar si moom yàlla sotal ko jàmm jërëjëf. kon moo ngi noonu kàddu yaa ngi noonu kii di Serigne Samba Ndiaye ci bii mi dalal xel ñi nga xam te ne ñoo di ndaw yi Pastef fi ci ni kat kii di Ousmane Sonko loolu ko dal moom jox na leen tegtal yoo xam te ne buñ ko defee dina génn ci feebar boobu nee na kat bu dee persisté na wala mu gën a garaaw sax moom dina taal otoom daal di cay dem wàllu ji ko nekk jàmbaar moom kii di Serigne Samba Ndiaye mi nga xamante ne jamono yu bëri daan nañ ko gis muy intervenir ci yenn te ci ay maladie ba ci li nga xamante ne moo di Covid bi mu duggsee ci réew mi moom génnoon na am ay tegtal yoo xamante ne doon na ko ci digle waaye tey jii fa mu génnee moo di gannaaw li nga xamante ne moo dal kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko moom kii di Serigne Samba Ndiaye moom loolee la ca génne ci ni kat moom Ousmane Sonko nan xam ne lii ko dal léegi moo teggeeku. Sinon bu dee amul moom dina jéem a dem taal otoom daal di cay dem ngir intervenir ca def ca la nga xam te ni mën na ko ca nekkat leneen ci ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko ndax kat ñu bëri dañ ni kii di Ousmane Sonko bi nga xam te ni ñaa ngi koy arrêté daal dañ ni am nañu ni daa am loo xam te ne des ko laalal waral jamono ji mu amee ay méttit yu ko sonal naka noonu méttitu suufu biir ak it li nga xam te ni moo di ay miir gu métti goo xam te ne sonal na ko jamono ji ba mujjee évacuer ko.